Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Khelcom soppay Cheikh Salih Mbacké ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkkin bu baax a baax di fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen émission yóbbal suba ñu ci ànd ak Khelcom matin yóbbal bi nag mi jëm ci li nga xam ne bu la ab néew rombee moom ngay wax kon ab néew bu la rombee rek war nga am loo xam ne moom ngay wax waaye doo taxaw rek di xool wala yu mel noonu kon loolu nag mooy subhaanal hayyi lazi laa yamuutu loolu nag di muy firi mooy maa ngi sorale yàlla lépp loo xam ne yellu ci moom yàlla mi nga xam ne day dund te du faatu suñ boroom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moom day dund te du faatu ba faw loolu mooy subhaanal hayyi lazi laa yamuutu kon ab néew bu la rombee di ngay wax muy subhaanal hayyi lazi laa yamuutu may tudd sellu yàlla mi nga xam ne day dund te du faatu yàlla mi nga xam ne moom day dund te du faatu kon ab néew bu la rombee li ngay wax muy subhaanal hayyi lazi laa yamuutu subhaanal hayyi lazi laa yamuutu kon ab néew fu mu la rombe rek li ngay wax loolu li ngay wax muy subhaanal hayyi lazi laa yamuutu kon xam na mën nañoo teg foofu suñu baaraam ba beneen yóbbal insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey